الدين الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت والصلاة والسلام على من انبسطت فيه هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به من الجن تنبو سيدنا محمد والإنس في ولاية سيخ السيوخ سيخ الدهر ñoo ngi sant yàlla bu baax di ndokkeel adduna bi yëpp di leen ndokkeelee Seex Islam lu tax bàyyi rekk la yàlla may ci ab sëriñ ci asal ba léegi nga mën a wër adduna bi yëpp ci benn jamono te ñëpp nekk say taalibe amul kenn ku yàlla may lii ku Cheikh Ibrahim ba muy dem di tukki moom Baay def na bi Yoofin li Congo min Douala waaye loolu yëpp ba maqsadi xudóomi mu ñetti man Baay war na adduna bi yëpp te bi ma koy war fu ma dem rek damay fay xëynto mooy yonent Yàlla Muhammad li bekkee na min kantona bi siine naayun wala ko ko taboo ko ab bantiri hana li hankoon ka min banko ko jaaw kaddimukum iwaan asal wa ataala kon ñu ngi santaale baax bàyyi na bi bahrin wa bahrin qad bahasu madaihi وانا وصل يوم اسدو في الهواء متجمدمه هوانا موي جو برو موي جيري بحر موي جي كل بحر موي سيدنا محمد برو موي سيدنا جو موي شبراي متى من بي بري والبحر قد بحث ملايكي من شيخ برا سموي jox naa ko géej gi jox ko jiir ji xam ngeen lii buy saaxir kenn xamul lan la waa jàppale géej gi mooy yonent Yàlla Muhammad jiir ji mooy Cheikh Tidiane moo tax aw ma wax géej gi day duusu fantaal masbah ayama bay jiir yi la fay lépp di feeñee gannaaw ñaar ñii nag man bàyyi maa aye fan fi xawa man Baay maa ngi ko ci kaw jaww ji loo fay def mu ne maa ngi jommi loolu moo war ba ci kaw jaww ji rek guddi génn bëccëg génn bis génn guddi nag ci biir bàyyi kan la bëccëg ci biir bàyyi kan la bis ci biir bàyyi kan la xamaa saatu ba nga fay nekk wii sa dakkaandaar guddeeg bëccëg doy na loolu wuyu Ibou Diouf la nee naa ma saatu ba nga fay nekk yow Baay kan mooy sa dëkkandoo gars yi nag xamul nga mën a guddi ba dëgg ci man Siré Barham léegi nag kon kuy guddi ak kuy bëccëg te guddi mooy laa ilaaha illallah bëccëg mooy Muhammad rasulullah
ma ne guddi mooy laa ilaha illallah sax waaye day lëndëm ñëppay dee guddee noog waaye bëccëg bu ñëwee nga ne Mouhamadou Souleye lépp rek lépp fi leer moo tax fi Hawa mu de jant ma borom subhanahu wa taala nee na yàlla moo bind asamaan ak suuf loolu mooy lan inna fi xalqi samawati wal ard naka bind asamaan ak suuf waxtilaafi layli wa nahaari lii laaj lii wuli albaab kéem dala ñeel ñi am xel bu doon saxir kay yéefare xam ne guddeeg bëccëg xam ne asamaan suuf ma ne bu doon saxir la yéefare xam ne lii may asamaan xam ne lii may suuf xam ne guddi xam bëccëg te yàlla nee na lii kéem dal nag ñeel ñi am xel yàlla am ñi am xel ñan la alisiina yaskuruuna qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim ñi nga xam buñ taxawee ñu ngi tudd yàlla suñ toogee ñu ngi tudd yàlla buñ tëdd ñu ngi tudd yàlla léegi ana kan moo taxaw ak ku toog ak ku tëdd booy julli da ngay taxaw soo yëngu soo da ngay toog soo fanaaw da ngay tëdd loolu nag xam-xam moo koy jàngale ñi moo tax ñi ñëwul ba bay kël yii nag borom kël yi ñooy xaqul rabbani kël ñetti kël moo am xaqul aywaan xaqul kulli wa xaqul rabbani muy xaqul rububiyya rububiyya nag borom mooy Cheikh Tidiane moo tax yaram mooy xaqul rububiyya yaram tubaab moo tëj ruu tëj xol tëj nafsu tëj sirru tëj lépp te moo rek moo feeñ loolu mooy buum moo tax buum day takk day yeew ñax mi day yeew fas bi day yeew gëlëm gi day yeew asamaan ak suuf si asamaan dañ koy yeew suuf dañ koy yeew ku yeew asamaan kan la ku yeew suuf si kan la te asamaan kat dina amul kenn ne yàlla ko amul kenn dafa ne am na kenn yéegi di gis yéen waaye am na kenn moo tax ruu am na kenn ruu bu nekk ci biir yaram am na kenn ana kenn yi dégg kenn la ak yaram bi ngeen a bindee muy suuf si dafay baj di rëng-rëngi yàlla samp baj bañee ko ma taw bu samp dëngi ci kaw suuf si baj nag mooy kan mooy Cheikh Ibrahim waaye sëdd yi kan la sëdd yi moo tax xol buy battement de cœur day xëcc ci affaire bi dañ ba mu yëngu ko paw kenn koy des ci cër gars yi waree ba ci mu ñaan mën ko xëccal na ko paw lii mooy battement de cœur kuy cœur lii battement de Cheikh xamoo ko li si karaaka mu ngay baj itisaasu bàyyi na fa ruuxi bi jismi bàyyi sakana xafasa li si karaaka yaxuni isaasu mawaddati fa ruuxi bi jismi iran sakana xafasa gis nga ñun suñu waa ji Cheikh Ibrahim ñun da ko sosal luñ ko waxee moo ko wax loolu dëgg sang ngay wax billahi bàyyee wax bàyyi mu ne waqaddama fati hinda waxal xarat bàyyi mu ne taxta qadaa'i dafa maa qadduhu fi sharqi wal garbi fat fudan fuñ dem lu tax bàyyi mu ne walim la pourquoi pas ayni yow ayni sarra fi haykali وقد تم فره عند مهدي وقرانت جميع رجال الغيب ذات قدائي فما قدهم في الشرق والغرب فدفدت إلى مكة إلى لسم السذائي dama ne guddi mooy laa ilaha illallah lu soo preuve guddi am na fukki la ñaata benn guddi la laa ilaha illallah benn pàll am na fukki araf ak ñaar looy doon ci loolu neen sa dax tax saxay day ma ne bëccëg mooy Muhammad Rasulullah ñaata at la woon 12
ñaata baat la benn baat kon ba laa ilaaha illa benn baat la Muhammadu Rasulullaah benn baat la kii dus araf kii dus araf ñàkk ñaata 24 heures mu tax bis bi moo tax mu nekk 24 heures bis bi te ki boole guddi ak bëccëg mooy Cheikh Ibrahim ki boole guddi ak bëccëg mooy Cheikh Ibrahim moo tax ma ne walim la waaye ni yow ma taxal foofu rek xam nga yow ma dugg yi du bëccëg guddi kese mu doon yow ma bëccëg kese du yow ma soo boole guddi ak bëccëg yaa ngi yow ma kon walim la waaye ni yow ma ay ni Muhammad loolu moo tax bàyyi toog fii Sénégal xool góor yàlla yi ni ñu bëree bàyyi dafa ñaar kese baa xool nu boo di yàpp dafa benn kuy wilaaya yàpp benn kuy baa ko ñaari kuy nag ne kulu faalin min tihamin kulu sirin nabduhu sirin tiyaani kullu faalin saara najlan laa ilaaha illallah kullu faalin saara najlan laa ilaaha illallah min tihamin aw yamani laa ilaaha illallah kullu sirrin fil maraaya laa ilaaha illallah lahu sirru tijaani laa ilaaha illallah jërëjëf ñu ngi sant Yàlla bu baax di gërëm Cheikh Ibrahim ma ne xol mooy baj-baji xol ci boppam xol mooy baj-baji ndax yaram dafa am ay yoon te ka fa war a jaar mooy Cheikh Ibrahim moo tax nga dégg nga battement de cœur moo tax kuskal taxaw rek nga dee d'accord ngeen kon ku bay gën ci yow nga dee te bay si yëpp bàyyi def gën ci ñoom moo def yëpp bàyyi gën ci ñoom kii dafa gis yàlla dee man de gis mi daa foon gis mi daa foon dee man de gis yàlla nee kenn doxu ci yaasal xale nee ni ina jojo maa jël musu de fil ko yaay jox ku maa jojo yaa jojo may mëj suuf maa jojo may max jóg bàyyi ko benn is naa laysa wala nun fi shay'in majsuubun wa saalik in baaxiya wa maqaafa waaw ku benn la bàyyi wax moo tax daa ngi santaale baax na xam nga ne menace bii ñu ngi barki de moo njaay daane bàyyi yàpp li waroon wax jaay demee sa nga jaay liggéey bi dafa ne ñëpp la leen wax waaye nag suñ ko bañee wax yàlla wax na ko yonent wax na ko Cheikh wax na ko bàyyi wax ko te ñun ñii wax nañ ko Yeah.
ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu alam islam bi yëpp di ndokkal Seydina Muhammad ci diinu bu rafet bi ñu indil fii te mooy l'islam l'islam neexut a xam rawatina liimaan rawatina lixsaan rawatina lixsaanul lixsaan ndax l'islam dafa am ay mbarat yu bari ni nga xamee ne guddi am na fukki ak ñaar te l'islam damaa wax ne képp ku ne xam nga islam Sanga Ndiaye nee na ñëwoon magasin ngay waxtaan ñi ñaar magasin ma ne luy islam li nga mën a wax xam nga lan la li fi xew rek ñaari baatu seede yi julli woote julli juróom génne asaka xool weeru koor xaj mag lii am na ay sew-sew ci nekk ndax lii yëpp dafa nekk farata te boo amut mu wàcc la asaka soo amut dafa lay wàcc weeru koor sa feebaree mu wàcc la xaj na ko soo amut mu wàcc la mu ikma daf nekk farata te farata wat wàcc kat farata du wàcc kat léegi la may ikma nag ma ne koor soo feebaree mu wàcc la asaka soo amul xaalis mu wàcc la xaj na ko soo amul wàcc na la waaye ñaari bal seen yi moom ak julli du wàcc kan luy loolu moo tax loolu lañu war a xam lan la te ma ne farata wàccul kan lii mooy téere bii tey fa islam doon tey te islam ak sharia bu leen ko boole du benn islam ak sharia du benn ngeen waxate ba xotte ko islam yoon la sharia bon pardon li ñuy wax shariatul islamia yoon wi dem ci islam ma jógee preuve ci loolu bu ne islam mooy li xam ni ku sàkk tarixa mu haram ku sàkk faydu encore mu haram te yàlla wala ci alxam mu ne boo mu ne yëpp taxi xeeri islam diina fa la ko bale mooy fi laata mi nag ku sàkk diin bu islam da ngay perte te islam fekk mooy sharia kese kese ku sàkk tarixa mu perte kon ne luy tarixa ci islam luy àq ci islam waaw bàyyi nes nee na jamhu shariat maa tariqati ila haqiqati hurran wasixa buum gii moo dëgër te buum googu la la jarfa ne waxtu si moo wala tafarraqu buum googu jàmm ba jàpp fële gal jàpp fële tepp dugg ba nga jiwoon fee la jàpp ngay jàpp fële jaam yi jàpp ci digg jaamu nubuwa jaamu wilaya jaamu xilaafa bàyyi këcc ba dem tee leen ne yaa ummu kaa yaa ummu kaa xatawal tayran baral waaw lii lii waaw baru ataaya ba loo bëri ba muy jël baxru baxru boo jël mu ngi mel ne nga ne sakanal xafasa du xafsa xafasa sakanal xafasa danga di ko naa ji de sakanal xafasa waaye loolu yëpp amul solo xam leen solo bisaka bada tast abdxaari kan nee na bisaka bada tast bisaka bada tastit min nahwi daana bada tastit min nahwi si waxul lépp man saka sama ilahuna xam ngeen ne bàyyis mii buy jaam bi tamit jaam yàlla la nee na ca as la bay départ di wër ba Sénégal mu ne cër di xaadi wara bi saaka ba daal tastit min nahwi wa luqt min zaka sama ilahuna ba mu
Cheikh xam lu wax mu ne zamani fi makani wa makani sama ruu mooy sama yaram sama yaram muy sama ruu lii mooy sama na makka bàyyi li ma lu leer lay wax zamani yoon daal maama makani fi Cheikh Tidiane ma bàyyi li la boole zamani makani fi sama nañ bàyyi xam naa ne képp ku yàlla dofloo da ngay wax jamaa bi lu dul noonu naan jamaa bi dalee bàyyi subhanallah subhanallah allahu akbar tam hadara bii su may ñëw doon bëgg xam nga benn waay def ne waa hadara boo xam ne barki démb la lu tax ñu naan moo fi nekk man ay xanaa da ngaa fàtte fépp do ba nga jéemee asam waa dooy cere da ngay coow ba sol waaye dooy cere da nga xiif ba bëgg a dee mar ba bëgg a dee doo cere mukk maa ko doo laax te ba saxee ci dund ko bilaay doo cere bu nekkee gattax bilaay doo cere guub doo cere te bu bërgële ba ci kaw nag tey may wax naan ku ñëw ci man doo xam bépp dëgg ñu ngi santal bu baax diggal yoon tala Muhammad ci diri ji sell ji maa ko wax diggal Cheikh Ahmed At-Tidiane baram ana rajulaha min qaafi ila qaaf man kenn kottu may góor pes may góor sow man kenn kottu man Cheikh Tidiane loolu la du saahir xam ngeen ne nañ bàyyi saahir yi du saahir mbir yi li ngeen dégg moo leen sonal ay feel yeeg fayil ma foon yooyu moo leen sonal du saahir billahi du saahir Cheikh nee na ana rajuluha min qaafin ila qaaf man kenn kottu man Cheikh may góor pes may góor sow li saahir la bàyyi ñëw si ne ko Cheikh Tidiane sama sang bi kana xamoon ne yow xaaf ak xaaf ci ma la génnee fasbir sara fii wal qimat suyuux alaw ata yow gëriti wal qimat suyuux ay la il n'est pas de métti wal qimat suyuux bëgg fa gaa yi de mu ne sëriñ sa dërmal nañ dox dërmal mooy ku ma tam dox sëriñ sëpp la bàyyi wax nag ñëpp dox te ñi xamee la xam ne lii donc moom ku ko bëgg may bàyyi Mouhamadou ana wan nii jeex na kon ñu leen sa yàlla leen gërëm di gërëm Cheikh Ibrahim Niass ci faydu bii nga xam ne may faydu ilay subhanahu wa taala nga xam ne bàyyi waxoon na wax bu day waar ne fa faade min nii burul maa nii doon taamale wala taani waaye man zaqaha yasiru seyrul abadi yéen maarifi bi faydil mëdëdi du fay da aal fay mëdëd lañ wax mëdëd tëbbil bi léegi nag gars yi ñu mbokk yi gannaaw muy sant lii yëpp ba pare nag gën a gërëm Cheikh Ibrahim doom ngi ñu toog te liñ jàngoon mooy alwalu sirru doom muy mbootu bàyyi waaye du yëpp nag am na tamis xam nga Sanga Ndiaye lu waar yi dafay am lu muy indi nga ne lii lu bees a beesul de am na tamis alwalu sirru ab bi am na tamis soo ko wi dem ma lay la nooxul am doom ne bu sa karha ndax doomu bàyyam loo yàlla ma ne ko lay sa mi bokkul ci yow juróo ko kon gay alwalu sirru ab bi te am na tamis sena Alioune kuy bàyyam Alioune kuy bàyyam lan la moom yéeféer la Alioune nekk lan kon du alwalu sirru ab bi Ibrahima kuy bàyyam kuy yaayam kon du alwalu sirru ab bi xam nga nag alwalu sirru ab bi mooy yàlla subhanahu wa taala moom bi ñu tal Muhammad yónni sam jur Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane jur Baye Baye jur ko ko neex lii alwalu sirru ab bi lii may alwalu sirru ab bi doom mooy mutu bàyyam kon maam Roqi Ñas maam Roqi doomu Cheikh Ibrahim nga ne toog xool ko rek bàyyi xool ko rek ni leere rek xool leen ko ni leere te am nag 70 ans te mu ngi leen nañ ruugi moo dund ruugi mooy dund ci yaram bi moo tax Tijaan ak ku ne ko téye xam ne lekk amee ku ne ko téye buy dee day ras ba ruugee day ras di ras xam nga ruugi moo tiit
naaw waaye taw yàlla xam foo jëm jaww ji ba nga doo génn taw tijjee nag moom buy sikar ruuj gi day funki di funki noo gën a màgg te gën a leer xool ko rek jantal ma leer nañ ma nga nee doomu Cheikh Ibrahima boo nekk toog ci kaw avion bi si sa tuut na caw siis bi tuut na wutal na avion mu toog ci Jacques privé wutal mu toog foofu parce que moo ko yeew parce que bàyyi moo ma jaww ji bàyyi moom jaww ji wala bu mu ko fan la ko woy nee na sax bu mu tuuti léegi ak beneen sans seen beneen mais nag ku tuuti faram man ra ani waqat yaa ku tuut mooy yoon avion suuf bu xudóot asamaan bu xudóot jaww mooy xudóot jaww ma tabaay ko taayirun te balaa naaw dem ñaari mbagg moo tax alquran ne armee fas samawaati jay la malaaka rusulan uli ajnaati masna wa sulaasa wa rubaa yasbiqul fi maa yashaa loolu kenn daal yàlla am na foofu malaaka yi ndeysaan luy malaaka xëy bu yàlla xale malaaka gars yi dañoo wax ne malaaka buñ yàlla ba yónni malaaka la yónni yàlla dee su ko nii laa koy def comme yéen bi mosol li ngeen a sol di wax li ngeen wax lekk li ngeen lekk est-ce que dafa ko sax est-ce que dafa ko bàyyi na def na ko bàyyi na nee na dëggal def na ko par kon mbokk yi ñu ngi leen di yéen ñëpp di ndokkeel di kontaan trop xadara bi xadara yàlla la xadara bi xadara yunteel Muhammad la xadara bi xadara Cheikhu Tijaan la xadara bi xadara Barham Ñas la fii dafay dëgg daal lu lii billahi li si laa ilaaha illa gàmmoo gi jàll nii tant bi rek laa wax tant bi rek man dama kontaan tant bi rek man dama daal tant bi rek nag 14 milliards musu fi am lu ma sa am nag xam lu ko fee di gan nga ko fee di képp ku sa xol set ku sa xol laa biir sa xol sell am yàlla ci biir xol ba nga ñëw fii toog léegi ñu ngi yéeme mooy tant bi nga pare mbooloo mi te ñëpp dëgg-dëgg mbooloo mu sell gis nga mbooloo baax na xam nga mbooloo baaxul mooy mbooloo bon mu baaxul waaye mbooloo baax na ñun sax nee takkante leen ngir gën a bëri takkante leen ngir gën a bëri te man ba saa taxawee yoon yàlla Isa ñoo ak mbooloo ma domine ko Moussa ñoo ma ngadd ko Ibrahima ñoo ma dur ko mbéj ñoom Daawuda ñoo ma xarak leen du mën a tal sama mbooloo effacé mbooloo yi sama diine effacé diine yi sama biir yi effacé biir yi sama xibla effacé biir man ma xibla avancé ba yoon di keroog drapeau yi sa biir di moo tax def alhamdulilah mutlaqal zatin suma salaamu ala muxtaar basril markasil ak qadrihi kon jeexal ak qadri ma qadar jeexal léegi nag mbokk yi ñu lay nuyu yéen dëpp am na lu ma soxla tuuti rek xam naa ne bu leen di déglu xidma yi damay laaj bëriwul defal ma 1000 francs 1000 francs tubaab ngay laaj loolu rapidement waaw wala ngeen xaar tuuti kii dafa am lu mu bëgg a lu mu leer a yaakaar na wala guddi na président 22 heures waaw bu neexee nag da koy taxañ moo tax lambalee 1000 francs bi fa rapidement na gaaw rek na gaaw